tegalaat ko ci mbagg mu nekkoon bis boo xam ne bu ñëpp ci woon rek ci commencement bi waaw Badar ba tey suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne wala qad nasarakumullahu bi badrin wa antum astilatun yow yéen jullit ñi suñu borom man maa leen dimbali ci xare Badar te mbir moom yéen astilatun way tuuti ngeen astilatun baatu astilatun loxo daan moom torox lay tekki waaye boo astilatun way tuuti ngeen mooy way néew doole ngeen mu dimbale leen suñu borom subhanahu wa taala mu 313 not junne ñi waaw bis loolu boo xam ne mooy wax naa la ko sànq moom mu toll fukki fan ak ñaar ci weeru koor toog bisu ajuma ci atum ñaareel ci gàddaay bi waaw yéeféer yi nekkoon nañ junne yore juróom-ñaar téeméeri gëlëm ak téeméeri fas juróom-ñaar téeméeri gëlëm ak téeméeri fas ci lim yi nag ñu maanaam 313 la ñoom 313 la ñeneen téeméeri fas lañ yore am na sax ñeneen am na fu ma liir mu ne ñoom ñetti fas sax lañ yoroon ñoom julli ñi ñett ak ñaar fukki gëlëm am na ñeneen ñoo xam ne ñetti fas ci boppam lañ yor ak ñaar fukki gëlëm yéen nag ñoom ñoom juróom-ñaar téeméeri gëlëm ak téeméeri fas xam nga ñaar yooyu ndimbal yàlla rek moo ko mën a feeñ waaye buñ dajee buñ ñaari seen daje ndimbal suñu borom moo fi waaw julli gi nag seen 313 ba am na ñetti gis manqué woon ñoo xam ne dañu utoon ngàndaay dañuy dem ba ci biir ngàndaay bi manqué am ñetti ñu fa jógee dem pour renforcer woon ngàndaay waaw moom ci 313 yi noonu wa nasara fii abduhu wa astara fii man adaa suñu borom subhanahu wa taala bis boobu toroxal na noonu l'islam keroog ci la l'islam yëkkatu ko ba bisu tey bi nii waaw bu bañ a wax wala ci buurtu loolu fay muy bis bu ne xasatu Badar mu nekk bis boo xam ne bis bu am solo la ci ummatu islam amul benn bis bu mel noonu ci lu ko jiitu waaw moo tax ñu waroon a bal in tasbiru wa tattaqu yaa ngi dégg yéen daal su ngeen muñee wala ngeen ragal yàlla benn da ngeen muñ rek wala ngeen ragal yàlla su ngeen muñee te ragal yàlla rek suñu borom subhanahu wa taala dana leen dimbali waaw waaw yàlla laa yasdirkum kaydukum shay'an su ngeen muñee te ragal yàlla rek suñu borom subhanahu wa taala dana leen dimbali rek moo waral wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa yooyu sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko keroog xasatu Badar ba ngay tibb ci suuf si day ñaan sa ñaan di sànni di wisaare ci yéeféer yi keroog yow yaa dëgg la yaa tibb yaa sànni de mais man suñu borom maa sànni man maa daal xëy te suuf bu si nekk soppeeku bal di dal ci yéeféer yi ñuy daanu di dal ci yéeféer yi ñuy daanu keroog ba tey suñu borom subhanahu wa taala dafa wàccee ñetti junne malaaka yoo xam ne mënut leen a nekk ñetti junne malaaka la wàccee malaaka yi nag di xeex rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg di xeex la jullit ñi yéen ñoom dañuy dem ba mu yàgg ñoom xamal nañ seen bopp ne lii leneen la lii leneen lañ tax waaw wàccee leen ñetti junne malaaka istaqoola leen moom ne alam yakfikum an yumiddakum rabbukum bi salaasati alaafin minal malaa'ikati mursaliin mu ne in tasbiru wa tattaqu wa yaatuukum min fawrihim fa sayumdidkum rabbukum bi xamsati alaafin minal malaa'ikati mursaliin nee na soo leen muñee lii maam ñetti téeméer jàkkaar ak junni ngeen muñ ragal suñu borom subhanahu wa taala te gëm li ngeen nekk yeneen leen di not te danaa leen renforcer waat yeneen juróomi junni malaaka fekk ñetti junni yi njëkk yi muy juróom-ñetti junni kon keroog juróom-ñetti junni malaaka wàcce na ak 313 yi nga xam ne moom laa leen mën a wax yaa ngi dégg yàlla na nag wa yaatuukum min fawrihim haadha yumdidkum rabbukum bi xamsati alaafin minal malaa'ikati mursaliin wa maa ja'alahu llaahu illaa bushraa lakum suñu borom defal ma leen ko lu dul maanaam ngeen bëgg ak walitatma'inna quluubukum bihi ak rek ngir seen xol daal moo tax ma dafa dem gis la boo xam ne yéen sallallahu alayhi wa sallam war na ay xar baax yu bëree bëri bokk na ca xar baax ya dafa jël benn gilig
maanaam benn ëpp tàndarma jox ko sahaaba bi ñu wax Xonkaasa mu soppeeku jaasi ci saa jaasi bi ñëw ba jël benn ëpp tàndarma daal di jox Xonkaasa kii ëpp tàndarma daal di soppeeku jaasi bi ñëw waaw rey ci noonu lu bëree bëri loolu lenn la ci xarbaax yi bokk nañ ci xarbaax yi ku jox Muaas yéeféer dañ ko caw ba loxo bi des bay loxo yëpp dagg ba mu des der ba Xonkaas bi gàddu loxo bi noonu taawu loxo bi ñëw ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñaanal ko ci loxo bi ni mel nam meloon loolu lenn ci xarbaax yi feeñoon ci keroog bis ba la bokk moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal na ko xarbaax maanaam mujj sa nag maanaam xarbaax bu dee ci Yonent la jógee mujj sa lañ ko tuddee bu fekkee ci wàllu yële ñu tuddee ko karaama bu fekkee ci ku dul jullit la jógee nag dañ koy tuddee istidraaj ndax am na xeet yoo xam ne ñi ngeen naaw si jaww ji sax te duñ jullit waaw karaama ñi ngeen naaw si jaww ji te duñ jullit bëri na ñuy def karaama sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na keroog ba avion naawee France wàcc Dakar la karaama jeex est-ce que avion jullit yëre la kon loolu istidraaj dafay tudd bu fekkee du jullit bu fekkee du jullit istidraaj lay tudd buy wala yu mu tudd karaama su dee yéen a tudd nag al-mu'jizaat lay tudd mu nekkoon bis boo xam ne bu yéeme la yéeme ci jullit ñi yaa ngi dégg Muaas loxoom boobu ci saa la wér moom ci saa keroog nag ba xare ba daal fukki jullit ak ñeent ñoo ca faatu fukk ak ñeent yéeféer yi juróom-ñaar fukk lañ ci rey jàpp ca juróom-ñaar fukk ña ca des daw yaa ngi dégg fukk ak ñeent yi ñu rey ci jullit ñi juróom-benn yi muhaajiriin la ne ña ca des di waa Lansaar keroog xare ba daal ci lañ rey Abu Jahl man ngay dégg keroog suuf xare ba daal lañ ko rey keroog bañ ko reyee lu ñuy wax Ibnu Mas'ud moo dagg bopp ba ñëw ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan ko Yonent bi nag kii de mooy Firawna ak xeetam kii mooy Firawna ak xeetam keroog ñëpp a kontaan ci rey moom Abu Jahl aj ko moom ci suuru xare ba daal lañ ko rey dagg ko Ibnu Mas'ud dagg ko indil ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man kii mooy Firawna ak xeetam bis la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti raaya la indiwaaloon ñetti raaya ñaari ñuul ak benn bu weex ñaari ñuul ak benn weex ba mu jeex mu séddale ko gaa yi seet ci ñetti jàmbaar mu séddale leen kenn ki ñu ngi koy wax Muaas ibn Umayr ko moo la joxoon drapeau bu weex bi beneen bi ci des mu jox ko Ibnu Muaas maanaam Sa'd ibnu Muaas la jox beneen bi ñetteelu raaya bi Sa'd ibnu Muaas mi nag mooy Sayyidul Ansaar mooy sangu Ansaar beneen bi ci des mu jox ko Abu Sibtayni kon ñetti raaya yi lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indaawaloon xare Badar ba ñëwee séddale ko ñetti jàmbaar yi julli ñi nag ki ci njëkk a faatu xare ci xare Badar ñu ngi koy wax ñu jàmm ñu jox loo tudd mooy si njëkk a faatu moo tax képp ku faatoo ci xare fi sabilillah nee nañ kii mooy sa sang bu ëllëgee bu yow na xaay sax bi ñu woote moom ñax jom mooy ñax jom yi moo leen jiitu mooy jiitu ñoom ñu topp ndax mooy seen sang képp kuy rayati fi sabilillah ñax jom yi mooy sa sang ndax moom mooy njëkk a daanu ca xare ba daal ci jullit mooy sang mboolem ku dee ca xare ngir yàlla wax naa sax ne am na ñu wax ne ñetti fas la woon la jullit ñu yoroon ñett donte na am na ñu wax ay téeméer wala juróom-ñaar ak ñaar fukki gërëm yéen ñoom ñoo yoroon juróom-ñaar téeméeri gërëm ak téeméeri fas waaw comme ni nga xamee ixtilaaf maa ngi wax taarix moom rek moo mën a nettali boppam mu wér taarix moom rek moo mën a nettali boppam mu wér fukki ñi ak ñeent ñi nga xam ne ñoom ñoo faatoon ca xare Badar juróom-benn yi wax naa la meneen mu xam ci haajiri ne lañ bokk ña ci des di waa Ansaar juróom-benn yi ñoo xam ne ñoo bokk kii muhaajiriin yi jàppal seen tur ku ci nekk mooy Ubayda ibnu Haaris ibnu Mutalib ku ci topp mooy Mihjam ku ci topp mooy Samaaleen ibnu Abdul Umar ku ci toppaan mooy Amir ibnu Abi Waqaas muhaajiriin la bokk ku ci toppaan mooy Safwaan ibnu Wayla ci muhaajiriin ba tey
ki ci topp mooy Aasim ibn Sukayr moom ci muhaajiriin juróom-benn yi mooy ñi ñu reyoon rek dañ bokk ci muhaajiriin yi ña ca des nag ñoom ci waa Ansaar lañ bokk ci fukk ak ñeent yooyu noonu su dee njëkk ci ñoom mooy Saad ibnu Qays ak Mubashir ibnu Abdul Munzir ki leen ñetteel mooy Yasdaad ibnu Haaris ki ci topp mooy Muaaz ibnu Haaris ak Haaris ibnu Haaris ak Umayr ibnu Amaan ki ci toppaat mooy Haaris ibnu Suraaqata ki ci toppaat mooy Saïd ibnu Qays kon ñii mooy fukk ak ñeent yi nga xam ne ñoom lañ rey ci Badar ci jullit bi yéeféer nag wax naa la sànq ne nag rey nañ ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk ñeenta des ci taw nga defee nag ah comme dee mënul ñàkk dee fi sabilillah alquran nee na wala taxsibanna llaziina qutilu fi sabilillahi amwaatun bu doon yaakaar ni ñi faatu ci fi sabilillah ñoom dañu dee wuñ de bal inda rabbihim yurzaquun am na sax maa ngi mos a dégg benn xis ne yàggul dara bu ma dee fukki at ci lay toll Makka dafa mos a taw bu métti ba am ñu suleeku ci ñi nga xam ne ñoo demoon xaswatu Uhud xaw ma Badar am ñu ci suleeku ñee bañ koy defaraat am ca koo xam ne peel bi da koo laal mu nàcc peel bi da koo gaañ ñu nàcc waaw loolu war a gën a mat ay at yu bëri am koy ba wax yàlla na indar bi ngir soppane firnde wu noonu baax a baax waaw moo tax alquran moom lu mu la wax rek nga gëm nga ñàkk a gëm nga xam nga ñàkk ko xam lépp lu wér a wér bis boobu ba tey wax naa mu ne wala xatta nasratkum laa bëgg yàlla nag moo leen dimbale ndax 313 su jàkkaarloo ak junne am ca ndam yéen sax ñoom bañ déparé maanaam ma gis nga ki nga xam ne yow jàpp nga ne yaa ko man ba noppi man ko sax loo garaw mais ki nga xam ne yow yaa ngay jàpp ne yaa ko man fekk mu not la nga jàpp ne yaa koy not mu not la boobu moom métti mais bi nga xam ne xamal nga sa bopp ne yaa koy not ba noppi not ko sax garaw waaw keroog nag sahaaba yëpp dañuy wax yéen sallallahu alayhi wa sallam na ko ñun lu nit Moussa waxoon Moussa ñun duñ la ko wax fasab anta wa rabbuka demal yaa sa borom yow Moussa ñun loolu duñ la ko wax ñun dañuy nekk sa kanam nekkee wet ndeyjoor nekkee wetu gannaaw te sa wetu càmmoñ ak sa gannaaw loo bëgg ci loolu lañ nekk loo bëgguñ ko li nga wax loolu la ñuy def tey daal joxe nañ suñu bopp joxe nañ suñu bakkan di wàccee daal cëriñ dee dem àddina mooy gën a fuuf sax di delluwaat ci suñu kër yi waaw waaye nag ñun Moussa yi waxoon Moussa moom duñ la ko wax mukk fasab anta wa rabbuka mukk talaatuñ ko demal yaa sa borom tey daal ñun sa kanam ñu ngi ci sa wetu ndeyjoor ñu ngi ci sa wetu càmmoñ loo bëgg suñu xalaat daal li nga yóbbu ci suñu xalaat yi sax moo ñu gënal fuuf li nga fi baax suñu xalaat yi li nga ci yóbbu moo ñu gënal fuuf li nga fi bàyyi yóbbul yëpp tey daal dogu nañ pour yaa ngi dégg dee dem àjjana rek waaw comme dee mënul ñàkk moomoon nag yemut ba sayf maata bi xëyri yi tataayaral asbaabu wal mawtu waahid waaw ku jaasu rey leneen lay la dee ma mënul ñàkk comme mënul ñàkk nag dee fi sabilillahi lay dégg moo ca gën moo ca ëpp comme mënul ñàkk dee fi sabilillah lépp lu yàlla gërëm yàlla na yàlla fay ñu ne yokk seen taas ci seen barke barke moom bi sallallahu alayhi wa sallam in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah alayhi tawakkaltu di doon jëmal di jéggi bu baax a baax. Asalaamaaleykum.